asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. di leen nuyu di leen toogee di leen ziyaara di jiital sëriñ bi di ko ndokkeel si wér di ndokkeel imam Cheikh Abdou Karim di ndokkeel muxaddama mi di ndokkeel mbokk taalibe yi waaye di ndokkeel maanaam Cheikh Ibrahima Ñas radiyallaahu anhu nga xam ne moo ñu may sens bi ndax mënoon nañoo bàyyi si li ñu nekkoon amaana boobaa ñu bokk si texee waaye nam ñu texee moo tax mu boole ñu si kuréel bii ba tax mu boole si kuréel yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam li nga xam ne Alxuraan moo wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yàlla moo tagg xeet yu sallallaahu alayhi wa sallam si lan mu ne yéen yéenay gën di xeet lan moo tax ta'muruuna bil ma'ruuf da ngeen digle bi nga xamante ni mooy njëriñ wa tanhawna anil munkari ba pare ngeen tere li nga xamante ni mooy safaan bi kon xeetu yéen sallallaahu alayhi wa sallam ni mu gënee du dara loolu si def lu baax ak bàyyi lu bon bis bu ñu wàccee si def lu baax rek mooy génn nañ si xeet yéen sallallaahu alayhi wa sallam waaye bis bu ñu bàyyee tamit lu bon rek mooy tamit bis bu ñu defee kon ni sax def lu baax mooy ñi ngi des si xeet yéen Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam bis bu ñu saxee si bàyyi lu bon mooy ñi ngi sax si xeet yéen Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam waaye bis bu ñu génnee si loolu rek mooy kon ñi ngi génnee si bopp si xeet yéen Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ndax moom yàlla ko tagg ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina waaye wa innaka la alaa xuluqin aziim yow da ngaa ñëw nekk ki nga xamante ni mooy gën di mbindeef si ay jikko yu rafet nekkul sax di jéemul si jikko yu rafet waaye dafa judduwaale ak jikko yu rafet yi ba tax ni jéemul dafa ñëw man bu doon jikko yu rafet nga war la moom dafa war ci kawam kon loolu la yéen sallallaahu alayhi wa sallam andi si xeetam ba tax ñu gën mboolem xeet yi nga xamante ñoo jiitu woon yéen sallallaahu alayhi wa sallam génn mboolem yonent yi noonu la xeetam gënee mboolem xeet yi ba pare ñu amaat ay tànneef si biir tànneef muy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallaahu anhu nga xamante ni moo andi tariixa bi ngir jëriñ nit ñi ndaxte nit ñi toujours lépp lu ñuy gën a dem kiiraay àdduna mi ngi gën a taxaw suñu kanam loolu mooy waral ba suñu fitra bi ñu juddoo woon muy suñu set ak sell bi ñu juddoo woon toujours dañuy dem ba kiiraay di taxaw ñuy fàtte loolu moo tax Cheikh Tidiane ñëwaat ngir kiiraay yoo nga xamante ni mi ngi commencé saxaar suñu kanam mu ñëwaat ngir tegawaat kiiraay yooyu ñuy demaat yeneen kiiraay di gën a ndax yaa ngi gis jamono bu nekk rek nit ñi am na loo xam ne mi ngi leen tënk si seen wàllu diine muy suñu portable yi muy lu mën ci doon rek mi ngi gën a tënk di gën a dox suñu diggante ak yàlla moo tax fay di ñëwaat ngir loolu yëpp mu gën a doxaat suñu diggante ba du dox suñu diggante ak yàlla ndax bàyyi bi ñu ko laajee ndax wilaayatu am na alaama mu ne bu doon am alaama mooy la kaan xusnul ibaadati wa xusnul xuluqi maa kulli maxluuq kon mooy rafetal sa jaamu yàlla ak rafetal sa jëflante ak mbindeefi yàlla yi te loolu la ñu boole moo ñu boole ak sëriñ bi ndax rafetal jaamu yàlla ak rafetal jaamu yàlla si ñun ba tey moo ñu booleeg moom ndax xam nga sama classe bii moom dëgg lañ def mais rafetal bi muy rafetal jëmee si ñun amaana moo tax ñu des si moom kon ñu ngi sant yàlla si loolu ñaan yàlla saxal loolu waaye ñu ngi laaj bi mbokk taalibe yi si sëriñ bi ñu am comme bàyyi ni mu ko tënkee woon si ruul arab mu ne ginnaaw ba mu sant yàlla ba pare julli si yonent sallallaahu alayhi wa sallam mu ne mi ngi laaj biir mbokk julli di si lan mu ne nañ jàpp tarixa tijaan la moo tax ñu koy jàpp mu ne tarixa mahdi fadli wa ridwaan ndax tarixa boo xamante ni dafa sell ay ngëneel ak ay ngërmande te ñun ñëpp li ñuy sàkku mooy ngërmande bañ na ko ba malaaka bi nga xamante ni moo tax a buntu àjjana ñu leen tudd ridwaan la tudd kon ngërmande moo lay dugal àjjana waaye ngërmande mooy tax nit ki dem ba nekk si ay bakkan yi nga xamante ni mooy nafsul lawaama amaana bi suul lawaama mulhama mutmainna wala boog mulhama zakiya raadiya mardiya ba si kaamil waaye nga gis ngërmande boobu raadiya ba mardiya moo tax may wax ndax lan moo tax nit ki balaa muy egg foofu mu dem ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima boobu ba nga xamante ni moo la yóbbu si boo leen jëfi yàlla yëpp da nga koy gërëm bis boo demee ba am fat si yàlla moo lay waral dootoo xamee jalaal ak jamaal lépp lu yàlla def la yow gërëm nga ko su boobaa si ngay eggee si mardiya bi nag yàlla gërëm la te ñun ñëpp ngërmande yàlla ñuy sàpp moo tax bis bu ñu demee ba nekk jaarif rek waratu ñoo xamee jalaal ak jamaal bu ñëw rek dañ ciy war ngir egg si kamaale jëm ak yàlla bi kon raadiya boobu noonu moom moo ñu yóbbale si mardiya ndax moom Cheikh Tidiane wax ba bi jamee majaarika akaayimul daa yi yàlla sa mboolem jëf boo attee rek gërëm naa ko ngërmande boobu moo ñu yóbbu si ngërmande yàlla te ñun ñëpp moom lañu sàkku ba tey ñu ñëwaat si Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga xamante ni moom moo
moom moo teewal bés bi si lan mu ne bi muy kii boppam bi muy ndokkeel boppam si xane an Ibrahima laa xilaalahu mu ne mi ngi ndokkeel boppam si weer yonent salaay salaam bi nga xamante ni weer la boo xamante ni mbooleem xeetu teraange yi si la teewee ndax sama classe bi xam nga bu ñu jubee lii moo tax ñu jub bu ñu jubee yéen yàlla wax salaay salaam moo tax ñu Cheikh Tidiane moo tax ñu jub Baye moo tax ñu jub kon weer wi si képp ku jub rek si nga jubee waaye képp ku baax si nga baaxee képp ku am tamit si nga amee kon ñu ngi ñaan yàlla tamit weer wi yàlla na sax toujours di nekk suñu weer muy suñu mboolem géndeeku yi ginnaaw bi ñuy bi Cheikh Tidiane waxee loolu wala boog yéen mënoon naa Cheikh Ibrahima Baye tamit dafa ñëw utloo ñu sëriñ ci lan mu ne nag ut sëriñ bi nga xamante ni sëriñ la mu rabbiyan kuy yare la xabiiran koo xamante ni kuy laayi biir la wala boog ku am zahir la ku am baatin naasixan kuy laayi biir la kaamilan irfaanin koo xamante ni ku am xam yàlla gu ma sëkk la imaaman saalihan nit lu yëw la am ñu tànn loo sëriñ boo xamante ni moo ñu jëmee si bëgg yéen salaay salaam bëgg yàlla bëgg Cheikh Tidiane jikko yu mel noonu lañu tànn loo alhamdulilah ñu fekk si jëmm ji nga xamante ni moo nañ suñu ginnaaw muy suñu sëriñ Cheikh Aliou Diagne ci sëriñ ñi nga xam ñoo fi teew yëpp ak ñi fi teewul yàlla dimbali ñu am sëriñ bu mat bu mel noonu toujours mu ñuy xiirtal si jaamu yàlla mu ñuy xiirtal si bëgg yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam di ñuy xiirtal si mbaax te mbaax dëgg-dëgg di naan mbaax mu ta weesu mbaax xan jazaaa'u ihsaan ilaa ihsaan ndax mbaax moom mbaax rek moo koy fay kon ki nga xamante ni moo lay digal toujours pour nga def lu baax ngir yàlla fay la mbaax kese la waaye defu la digalu la mbaax boo xamante ni ba pare digalu la ko ba pare des si ginnaaw dala kaa digal ba pare jiitu la si kon am nañu roykaay comme ni yàlla waxee si alxuraan yonent yàlla Muhammad mooy seen roykaay boobu masul ala moom mooy roykaay bu mag bi kon ñun am nañu roykaay am nañu référence si bu ñu demee ba ne si lépp loo xamante ni xat-xat la wala lu mu ci doon rek wala si nëx nexi àddina war nañu xool moom jëmmam su boobaa nañ gis ne suñu roykaay kat gis nga ko nu muy dundee ak mbindeef yàlla yi ak nu muy dundee yàlla su boobaa bu ñu ko tegee suñu kanam du ñu wàcc yoon kon bu ñu demee ba nar a wàcc yoon rek bu ñu ko xalaatee foog naa dañ teg waa si yoon kon ñi ngi sant yàlla di ko ñaanal yàlla waaye di ko ndokkeelaat beneen yoon di ñaan yàlla saxal suñu kanam yàlla dimbali taalibe yi ba may ñu ñël gàmm ba nga xam ne déwén buñ ci ñëw kenn ku nekk sa càkkutéef bi nga ñëwaale woon sooy dem balaa ngay egg sa kër sax yàlla nga ànd ak càkkutéef bu faju muy àndee si yokk si mbëggeel si yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yokk si xameel si moom waaye yokk suñu mbëggeel suñu sëriñ ak yokk suñu xameel si moom si barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam xam naa wax ji nag lu si jóg si sëriñ bi la lu si dëng rek nga xam ne taalibe bi la asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. macha allah. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar.